Adama Barrow, ngene Gambia ni lune la lew, Gambia ni lune la lew. President Barrow dafa sedda. Adama Barrow ak lan wati? Yi wax, bu ko sonnal ken. Adama Barrow, leg lo wara def legi? Bu ko ma wex ni kani re. Adama Barrow, leg da nga bu ko wex ni comme lan? Wex ni jahatu mom, bobu dina. Adama Barrow, ana yow sa government me amu len football team. Dinen set up a team bo xamne inspectors. Adama Barrow, lutay sa government ni len nang woyul li, lutax? Suma rakamo am ngente do ñew ligi. He Adama Barrow, yow sa government bi. Sa government li ak lan wati suma system mom lañu cietale tay do ñew liggey Adama Barrow yo sa bantay am nga leen ma office bi gossew nelaw rek ak jingo yo bantay am nga leen ma office man ñu wax cotato et ma ngi suma office ké no problème Mr Barrow légui file ñaara awos la li am sa biir office file man file bu dugg suma office 24 hours lay am fi